alxuraan buñ ko waxee mboolem ñi koy xamle ñëpp dañuy wax ne huwa lafzu al arabiyu al mujizu al muuxa bihi ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallama al mutaabadu bi tilawatihi wal waasilu ilayna an tariqi tawaturi loolu mooy niñ koy xamle boo ne lan mooy alquran dañuy wax ne mooy wax ji nga xam ne ay arab la te lottal ñëpp mooy kenn mënta indi lu ni mel ñu wax yu woon ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jaare ci moom sallallahu alayhi wa sallam te boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla maanaam jàng gi ak jaamu yàlla te ni mu agsee ci noonu ci tawaatur la jaare yooyu nag bu ci ne wax ju bare bare ngi ci baat yooyu mu wax bu ci ne wax ju bare bari mi ngi ci waaw boo seetloo kon xamle boobu ñeenti mbir nga ci yoo xam ne moom mat na ràññetle mooy ba ci njëkk mooy al mu'jiz mooy dafa lottal ñëpp mboolem arab yi ñim wàccoon ci ñoom ci jamono yom wàccee ba tey jii kenn mën a gut a wax lu mel ni moom loolu mooy lottal gi mu leen lottal am na ñu ko jéem sax waaye taxul ñu indi lu mel ni alquran loolu dama ko bëgg a mujjee dañ ci ñëwaat incha allah bu gën a yaatu bi ci topp mooy al muuxa bihi mooy dañ ko wax yu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag boo ko gëmee daal di ngay gëm diine wax yu ñu bare bari seen jafe-jafe fi mu ne mooy ñàkk gëm wax yu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran du waxi boppam wax la joo xam ne dañ ko wax yu mooy yàlla moo ko wax yónni ko ab malayka kenn ci malayka yi mu ñëw jotli ko mu jotli nu ko kon dara lu maanaam nekkalu ko ci moom ci boobu du ay waxam te maanaam amu ci dara daal lu may jotli nu ko rek sallallahu alayhi wa sallam loolu itam ngir nga gëm ko am na borom xam-xam yi yàgg nañ ko leeral ci xadis bi nga xam ne moom la Buxaari nettali te muy wax bi Jibril njëkkee ñëw ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadis boobee day xadis boo xam ni daa leeral lu bare bari ndax fi ne orientaliste yi ñi nga xam ne duñ ay jullit bari na ñoo xam ni dañuy wax ne Sayyidina Muhammad maanaam wax ji ay waxi boppam la dafa jaare ci li ñuy wax al kasfu tadriji mooy xalaat boo xam daal naa nekk ci sa biir di leer ndànk-ndànk di leer ndànk-ndànk ba leer nañ ci yow nga ne naa ko wax nit ñi bëgg mu dëgër na nga ne yàllaa ko wax wal iyaasu billahi taala lool te loolu am na ba waxuma la jamono waaye fi ne nii rek am nañu ko gëm am ñoo xam ne moom am na ci yoo xam ne sax dañ ciy wax moom wax yi bañ Seydina Muhammad ak bañ lislaam rek la ma jàpp ne moom maanaam génn ko daal ak di wax naan ku mel ne Buhayra ak waa ci des ñoo ko jàngal Buhayra mooy labbe boobu waaye ki ci des ki dëkkoon nag ki nga xam ne moom lañ ko yóbboon Waraqatu bnu Nawfal am na ñuy wax loolu waaye yooyu yëpp li koy weddi mooy xadis maanaam ni alxuraan wàcce ci moom yoonu njëkk wi Seydina Muhammad ni mu ko nettalee te xadis boobu amul sikk ndax xadis la bu wér boo xam ni Buxaari ak Muslim nañ ci dëppoo mu xaw a am tawaatur maanawi tawaatur mooy masoon naa ko misaal fii te danaa ci ñëwaat sax ci kanam waaye mooy gàttal gi rek mooy xadis ci lislaam dañu am xam-xam boo xam ni yeneen nit ñi amuñu ko te mooy li ñuy wax ilmu al mustalahul xadis ak ilmu rijal ak tarajim rijal ak ilmu jarx wa taadil mooy wax juñ la nettali dañuy xool ka ko wax kum doon ko gën a am sart yuñ ci sart
ndax maanu na ndax mën naa takk bam ay sart yoo xam ni ñu xool nag bu ñu xoolee ba loolu am ci ñu xool liñ wax jëmmi matnu bi moom it am sart yuñ ci sart loolu nag bu dee kenn ko nettali ku mel noonu ku baax ku wér koo xam ne ñëpp wóolu nañ nga xam ne mës ta wax lu amut nit ku ragal yàlla ko xam ne kenn la boo du tax ñu jàppe ko xadis mutawatir xadis ahad lañ ko jàppe xadisul wahid waaye nag bu fekkee ne kooku dañ ciy am lu mat masalan téeméeri nit yu mel noonu ñoo ko nettali jëlee ko ci téeméeri nit ñu mel noonu ñooñu jëlewaat ko yeneen téeméeri nit yu mel noonu ñu jëlee ci yonte bi loolu lañu jàppe tawaatur danaa ko misaal ci lu mel ne nun ñi fi nga xam ne fi la nekk ni ku mel ne Sëñ Abdourahmane bi nga xam ne moo ne jàngal moom yow lum nu nett lu ne maa lum nu nett li ne maa ko dégg wala maa ko gis dañ koy gëm moom ndax xam nañ ko xam nañu ak ragal yàlla xam ak maandoom xam ak sàmmoom xam ak wéram xam ak wóoram xam ak sàmmoom ci lépp loo xam ne wóoru ko sax du ca jot a wax kooku lu mu nu nett li dañ koy gëm bu ko jëlee nag ci ku mel ni moom mu jëlee ci ku mel ni moom mu jëlee ci Sëñ Tuubaa loolu moom dañu jàpp ne loolu lu wér la waaye nag ba tey génnagul xadisul waahid mooy xadisu ahad su fekkee nag ku mel ne Sëñ Abdu moom am nga ci téeméer masalan ñam jëlee ku mel ne Sëñ Abdu Xuloos masalan fekkoon ci moom la jëlee nga am ci moom it ñu mat téeméer ñu mel ni moom borom daal moo tax ñu jëlee ko ci moom nga am ci moom it téeméer yu mel ni moom ñu jëlee Sëñ Tuubaa loolu moom da ngay am dogu ci ne lii moom wér na ne sëñ bee ko wax loolu nag mooy tawaatur nag alxuraan yëpp noonu lañ ko nettalee tawaatur lañ ko nettalee mooy ay junni yu wér yoo xam ne xel nanguwut ñu mànkoo ci wax lu amut ñoo nettali aaya par aaya lañ ko nettalee ba mu agsi ci noonu xadis bi nga xam ne itam moo dëggal ne yonente bi Jibril la ñëw ci moom xadis boobu itam noonu lañ ko nettalee xadis mutawaatir la dafa am tawaatur maanawi itam mooy qissatu bad'il wahyi te booba yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa nekk ca xuntima jékki-jékki am jëmm ju taxaw ci kanamam ne ko jàngal mu ne ko man day mënumaa jàng maa jàng du sama mbir nee na mu baamu ko ay yoon jàngal mu ne ko man jàng du sama mbir te ñetteel ba nee na mu naj ko ba mu xaw a sonn wax ko nag ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa linsaana min alaq iqra wa rabbuka lakramu alladi allama bil qalam allama linsaana ma lam ya'lam ay yooyu moo njëkk wàcc ci alquran yonente bi ci xadis bi dañuy wax ne bi nga xamee ne wax na ko lool rek moom gisatul malayka mi waaye daal di wàcc moom yonente bi daw wuti këram bi mu dawee dem ci kër ga dafa ànd ak mel ni ku tiit ànd ak tiit lool di lox bi mu ñëwee soxna Khadija yóbbu ko ci Waraqatu bnu Nawfal ku góor la woon gu màggat gu bari woon xam-xam laaloon na ci nasaraan itam mel ne chrétien la woon Waraqatu bnu Nawfal bi mu ñëwee bi mu ko laajee li nga gis mu leeral ko dana ko lool de mooy naamuus bi nga xam ne moo daa ñëw ci Seydina Muusa mooy wax yu gi nga xam ne ki daa indi wax yu gi mooy Jibril moom nga gis ne ko yow li nga gis du lu bon lu baax la ba tey ginnaaw loolu it am na diir boo xam ni yonte bi gis na Jibril gisaat ko beneen yoon waaye am na diir boo xam ne wax yu gi daa taxaw nga xam ne mënatu ko gis ba waa Makka sax di ko ci reetaan di ko wax ne moom lam daa gisatu ko yàlla am ji da ko bañ ba suñu borom gis nga ci alquran moo xam ne wadduha wa layli idha saja maa waddaaka rabbuka wa ma qala wan ne yàlla bañu la ginnaaw bi la doog a gisaat malayka ma mu fees dell gox yépp dégg nga nee na ma tiit daw ca kër ga ne nañ ma muur zammilooni ci la suñu borom wàcce yaa ayyuhal muddathir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir kon xadis bi ni mu dikkee dafa bari luñ ci mën a déggee liñ ci déggee mooy loolu du mbirum boppam xam nga koo xam day xalaat ci boppam ba mu yàgg mbir mi leer ci boppam mu doog koo wax kooku du ànd ak tiit loolu tiitaa nga jëru ko ci
bu doon loolu képp ku xalaat rek fi ne da ngay tiit waxtu ne maanaam bu doon looy xalaat ci sa xel di ko togg ba mu ñor nga doog ko génne loolu tiit gi du ci am te tiit gi moom yonente bi ak ñi ko jege ñëpp gis nañ ko ci moom ci njëlbeen gi loolu benn ñaareel ba mooy bu fekkoon ne mbiram la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey du doon luy dog maanaam mu Jibril di ñëw ci moom alxuraan ji wàcc ba mu yàgg mu jëkkee ab diir bu yàgg boo xam ne wàccut diir bu yàgg boo xam ne alxuraan wàccut ci moom loolu ba tey bu doon mbirum boppam la loolu da ci am ndax kenn du togg say xalaat rek jëkkee xalaat yi dikkatut loolu moom kuy togg xalaat loolu yenn wut maanaa sax nag kon loolu it dañuy wax ne day wane ne suñu borom moo doxale noonu ngir xam ne am na nit ñoo xam ne danañ ko weddi mu indi nag shawahid yooyu ngir ñu mën a xam ne lii du mbirum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbirum suñu borom la tabaraka wa taala ak yeneen ci misaal Seydina Muhammad njëkk ñu ko yónni ñëpp dañ ko xamoon ci ak wóor al amin lañ ko tuddoon amin mooy ku wér te wóor koo xam ne du wax mukk lu amut musula wax lu amut ci dundam kookee nag mënta dund ñeen fukki at loolu xam nga ñeen fukki at boo ko dundee daanaka sag dund moom jeena te ci ëpp dem na xëy suba di waxaat yoo xam ni wérut ak di togg surtout lu mel nii ak woote wala lu mel ne alxuraan nga mën a wax ne dégg nga maanaam maa ko wax te waxoo ko ak lan ak yu bare ci alxuraan léeg-léeg dañuy gis masalan bu dee waraqa ñooñu wax ne waraqa moo ko ci la ko jëlee ak Buxayra waraqatum nu Nawfal ak Buxayra ñoo ñëpp seen ginnaaw am na yu fexew yoo xam ne alxuraan wax na ci te bu fekkoon ñooñoo ko koy wax ba kon maanaam loolu du ko mën a indi li xew seen ginnaaw ba du ci mën a ne yaa ngi dégg muy dem rek beneen mbir itam mooy alxuraan ak xadis bokkuñu dinaa ci ñëw xam naa ci anam gu gën a yaatu alxuraan ni muy waxee bokkut ak xadis masalan nit ki buy wax keroog maa ngi koy junj ci jotaay bi nit ki buy wax tey doomu aadama kese environnement bi mu dëkk ak nit ñi mu dëkkal day feeñ ci wax ji maanaam nit ki dañuy wax ne mën naa nëbb lu ne ba mu des mooy kan fi ne boo waxee rek feeñ loolu la war a fi wax war a fi dañuy wax ne ku wax feeñ waaw kon loolu ba tey bokk na ci lii wane ne maanaam alxuraan ni muy waxee bu fekkee xam nga xanaa kooku xamul rek kooku xam day xam ne lii nii muy waxee nii doomu aadama waxee du waxe noonu loolu dinaa ci ndey misaal insha allahu taala beneen bi itam mooy Seydina Muhammad ummi la woon ummi mooy koo xam ni mënula jàng mënula sax bind waaw te diiru mu nekk mag ñëpp xam nañ ci moom loolu xam ne moom du kuy jàng du ab jàngkat du kuy bind itam waaw loolu nag kon loolu xel nanguwut ku mënta jàng mënta bind indi ci biir alxuraan rawatina même bu du woon nag yi nga xam ne sax fi na nii dem na ba xel ba science découvrir ko bu du woon loolu sax xisse yu ñuy njëkk ñi rek mënu ko woon a xam ay Seydina Muusa Seydina Nuux Seydina Isa mboolem yonente yi ñëwoon yëpp nañ amee noonu la leen waxee te ndam bu ci ne ni ko alxuraan waxee mooy gën a wér ni mu nekk ci yeneen téere yi ak yeneen yu bare yoo xam ni danañ ci gën a ñëw insha allahu taala kon loolu lépp day tegtal ne mbir mi du mbiram lu ko génn la ndax ginnaaw dafa gis jeneen jëmm jooje ñëw te jëmm ja ba muy ñëw bu doon koo xam ne sax da ko miin wala mu xam ko wala mbir mi woyof ci moom waaye dafa métti ci moom mu jaaxle xamul lu mu doon bañ di ko laaj loolu lépp day wane ne du mbirum boppam kon alxuraan yooyu ak yeneen yu bare yoo xam ne nit borom xam-xam yi dañ koy wax moom day firndeel ne du mbirum boppam mbir la moo xam ne génn na ko waaw doyoon na rek ne mooy moom du ko doon bind wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaab wala taxutuhu bi yaminik maanaam mësta mën a bind wala mu mën a jàng luñ bind idan lartaabal mubtiluuna loolu la alxuraan wax waaw bu fekkoon mën naa bind wala mu mën a jàng waaw kon yéefar dañuy sikk sàkk
wane ne lii mooy lam daa jàng ci téere yi rek moom lay nettaliwaat kon loolu mooy buñ koy xamle li ñu wax ne al muuhaa bihi loolu lay tekki mooy du mbiru boppam du way waxam lu ko génn la boo fi ne boo mënee xàmmee sax di nga xàmmee fi ne xadis ak alxuraan bokkuñu dara usloob yi bokkuñu fi ne nit ñi rek kenn ku ne ay fi ne bu waxee nga xam mooy kan ak ay xalaatam yëpp da ci feeñ rawatina bu bindee nag téere moom ku ko bind day ci xam kii na muy xalaatee fi xelam toll ak fi xam-xamam toll ak yooyu yëpp day feeñ ci wax moom te mënoo jël usloobu keneen fi ne mën ngaa roy nii waaye roy ba àgg ci mën a wax ni keneen di waxee ndax kooku masalan lam xam ak yow li nga xam si culture yi du bokk loolu moo tax mën a si ko xam kon loolu yooyu yëpp day firndeel ne kon wax yu la mooy lu ko génn la lu jóge ci yàlla la jaar ci malaayka ñëw ci moom alxuraan ñetteel bi ci buñ koy xam ne dañuy wax ne mooy li nga xam ne boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla ak al mutaabadu bi tilawatihi loolu itam lu am solo la ci xamle gi mooy loo xam ni baat boo ci wax rek ñu ngi lay bindal tuyaaba maanaam jàng gi dafa am tuyaaba ju ci ne akub yool waaw nga xam ne ak jaamu yàlla la fi ne julli mënoo ko def mu wér te jàngoo ci alxuraan leneen loo ci mën a jàng te jàngoo alxuraan fi ne sa julli wérgut jaamu yàlla yëpp fi ne ci alxuraan lañ koy defee kenn du ko defee ci xadis kenn du ko defee ci leneen lu dul xadis ay ñaan ak yëf waaw ñeenteel bi waxoon naa ko te mooy tawaatur mooy alxuraan nañ ko nettalee tawaatur la ñëwee mooy ay mbooloo ñoo ko jëlee ci ay mbooloo yu kenn xamul seen lim ñu jëlee ko ci ay mbooloo yu kenn xamul seen lim ba mu agsi ci noonu jóge ci yonente bi alayhi salaatu salaam mu jóge ci jibril mu jëlee ci suñu borom rabbul izzati wal jalal kon tawaatur la ñëwee wuute nag xadis da cee li ëpp ci xadis it xadisu ahad la moo ay benn ko nettali moo tax xadis bari ay wuuteek yëf waaye alxuraan moom bokkut ak ñoom dara danañ ñëw ci niñ ko dajale incha allahu taala kon loolu ni ko borom xam mi xamle mooy noonu ma wax rek léegi nag loolu moo ko wutaleeg li ci des lépp waaw ndax bu ñu waxee ne maanaam dëgg loolu moo koy wutaleeg xadisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax xadisu yonente bi du mutaabad bi tilawati du loo xam ne boo ko jàng yaa ngi ak jaamu yàlla donte nag am nag jaamu yàlla gu ci ne waaye wuute nag alquran qiraat sadda yi itam dañoo al qiraatu sadda jàngin yi nga xam ne dafa jàdd néew bokkut ak njàngin yi nga xam ne moom la jullit ñëpp dëppoo yooyu ba tey day génn ndax yooyu amul tawaatur kon tawaatur net luñ ko ci kaw tawaatur xadisu qudsi yi itam day génn xadisu qudsi ndax moom suñu borom a ko wax waaye baat bi ci sayyidina Muhammad la jógee moo tax kon nekkul yooyu ñu waxoon yëpp dajewu ci bu ko dee tarjama itam day génn tarjama yi ñu ko tarjama ci wolof ak ci français ak ci nag yooyu day génn ndax baat yi ba tey bokkut ak baat yi yàlla wàcce woon kon loolu moo ko wutale maanaam ñeent yi buñ ko waxee muy yéeme lottal ñëpp kenn mënta indi du mel ni moom ñu wax yu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla ak mu ñëwee ci nun dikkenu ci anamuk tawaatur ñeent yooyu ci alxuraan rek la daje buñ ko waxee buñ yi ci des yëpp da ci génn waaw mu am meneen mbir it moo xam ne mu am solo moo tax xam la mooy alxuraan bi muy wàccandoowul dafa wàcc diirub 2 fukki at ak ñett ci la wàcc mooy li suñu borom wax ne wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukth wa nazzalnaahu tanzilan wa qaala alladina kafaru lawla nuzila alayhi alqur'anu jumlatan waxida kadalika linuthabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartilan mooy yéefari ba léegi si am na ñu ko wax alxuraan lu tee mu wàccandoo lu tax mu am 2 fukki at ak ñett yoo xam ne ci la wàcc loolu ba tey am na ay mbir yu yéeme yu ci ne am na sabab am na xikma bu rëy bu ci ne
danañ ci ñëw léegi waaye xam ngeen ne alxuraan maanaam yonente bi alxuraan mujjee wàcc ak bi mu fi jógee juróom-ñeenti fan la ay bi mujjee wàcc ci li ëpp ci borom xam yi li ñu wax mooy wattaqu yawman turjauna fihi ila allah summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna ay boobu bi mu wàcc ak bi yonente bi di dellu ca boromam juróom-ñeenti fan rek la waaw loolu mooy li gën a wér ci li borom xam yi wax. léegi nag wàcc googu mu wàcc ci diir bu yàgg boobu loolu ba tey am na xikma yu bare bari ci borom xam-xam yi wax ndax benn la ci jëkk mooy yonente bi daa bari ay tiis ak ay mettit yu mu am ci dundam te alxuraan moo ko doon defal saa yu mettee ba mett ci moom ndax am na fukki at yoo xam nekk na màkka di woote te kenn wuyuwu ko yëmul ci loolu dañ ko daa reetaan ak di ko sànni xeer ak gis nga Taïf ba mu fa demee ñu ay bokkam waaye taxul ñu gëm ko xanaa di ko sànni xeer ak ba deretam génn loolu lépp ak coono yooyu yëpp li ko ciy defal mooy alxuraan bu fekkoon wàccandoo na benn yoon kon coono yooyu bu ñëwee xam nga ay ba day fekk mu weesu te defal googu mënta ñàkk ndax xam nga gis nga ba mu demee Taïf loo xam ne fukki at woote na ko Makka kenn tobbu ko daanaka xanaa ñi nga xam ne ñooy gën a néew doole ci dëkk ba bu mu demee ci ñi nga xam ne mooy ay ñi wax ay nijaay ci moom mooy waa Taïf jàppoon ne bu demee dana am ndimbal waaye taxul ñu jàppale ko ñu boole ko gone ñu xeere ko ba mu génnee gis nga ñaan gi mu ñaan wax suñu borom ne ko allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas ya arhamar rahimina anta arhamur rahimina wa anta rabbul mustadafina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri ñaan lu wax jooju ba mu jógee Taïf la ko wax jàmmat suñu borom ne ko man kat maa ngi lay jàmmat sama mbir sama doyadi ak sama pexe yu néew ak doyadi gi ma doyadi ci kanam nit ñi daal nga xam ne kenn fu lalu ma fu ma dem daal ñu may sànni xeer ak loolu nga xam ne mu dafa dem ba ay pexem jeex loolu nag bu fekkoon alxuraan daa wàcc no benn yoon li ko ciy defal du ñëw li ko defal du ñëw te gis nañ léeg-léeg suñ borom wàcce aaye di ko wax ne ko fasbir ala ma yaquluun wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla al-ghurubi wa min al-layli fasabbih wa adbaara sujud di ko wax ni muy def mbir yi metti na waaye nag na nga muñ te bul déglu li ñuy wax fasda bima tuumar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaaka al mustahzi'ina di ko xamal ne ko ñi nga xam ne ñoo lay reetaan ak kii ñooñu duñ mën ci yow dara léegi doxal rek alladina yaj'aluna ma'a allahi ilahan akhar laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluna fasabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin kon loolu benn la ci xikma yu bare bar la bokk na ci itam mooy yonente bi du woon kuy jàng maa muy bind ni ma ko wax ummi yu la woon léegi bu fekkoon daa wàccandoo loolu takk gi du yomb maanaam du yomba jàpp li alxuraan xam nga daa bari fekkoon wenn yoon la wàccandoo du yomba jàpp bokk na ci xikma yi mooy mu wàccandoo wàcc ci ab diir bu yàgg su ko defee lu wàcc mu mokkal ko njëlbeen gi sax gis nga yonente bi daa def lu wàcc lu ko jibril wax da koy baamu ngir bëgg koo mokkal ba suñu borom xamal ko ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu maanaam bu li teewu mokkal gi man mi la ko wàcc ci yow dina def lépp ci sa xel nga mokkal ko saxaaba yi def lu wàcc itam ñoom it ñu mokkal ko di ko bind yonente bi daa amoon ñu ko doon bindal alquran loolu moo ko teqale ak xadis ba tey muy dem rek kon loolu itam bokk na ci xikma yi bari na xikma bokk na ci itam mooy alxuraan atay fiq atay fiq yëpp atay yi ngeen xam yëpp mi ngi ci wala atay yëpp ci alxuraan lool atay yooyee nag lu ci bari ay xew-xew am ay xew-xew mooy am sunu borom wàcce ca lay atte xew-xew boobee moo tax nga gis léeg-léeg nga gis mu wax wa yasalunaka anil yataame qul islahun lahum xayr wa in tuxaalituhum fa ixwanukum muy dem léeg-léeg nga gis mu ne yasalunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tazilu nisaa fi l mahidi lépp loo xam ne ñëw na rek la ci yàlla war a atte
bu xew-xew ba xewee ci la ko suñu borom doog a wàcce loolu bari na loolu ci alquran wala tankixul mushrikaati xatta yuminna wala amatum muminatun xayru min mushrikati walaw ajabatkum inna anzalna ilayka alkitaba bilxaq li taxkuma bayna annaasi bima araka allahu wala takun lil xaainina xasiman kon ay jafe-jafe loolu lijjanti loolu ba tey bokk na ci xikma wàcc ñàkk wàccandoo gi di teemu wàccandoo mi ngoog ba tey itam bokk na ci xikma yi nga xam ne borom xam yi danañ ko wax ci li teemu wàccandoo mooy bu fekkoon wàccandoo na naasix ak mansuux boo du ci mën a ñax naasix ak mansuux naasix mansuux nag am na yu ci borom xam yoo xam ne moom mën naa bañ a demee noonu waaye lu am la moom ci misaal dafa am maanaam atte yi suñu borom am na ci atte yoo xam ne ñëwandoowut ci jaam ñi comme naan sàngara biñ koy aaye waxul rek ne bàyyi leen ko waaw da koo jaarale ci ay jaar-jaar daa njëkk a wàcc ne yasalunaka an alxamri wal maysiri qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnas wa ithmuhuma akbaru min nafaihima wax ne sàngara ñu ngi la koy laaj waaye moom xamal ne am na tuuti njëriñ li mooy boo koy jaay xaalis bi nga ci am waaye amul njëriñ moom bu nekk ci bi sàngara ci moom loolu ñu bari dañ ci bëgg a jaare di wax waaye sàngara amul njëriñ amul benn njëriñ bu amul njëriñ yàlla bàyyi na ku nu koy naan waaye xëy na njëriñul koom-koom moo ci ne xëy na waaw léegi yàlla bi mu wàccee nag wax ne am na tuuti njëriñul koom-koom waaye nag bàkkaar bi ci ne daa ëpp loolu la njëkk a wàcc xam nga ginnaaw ba nag mu doog a wàcc beneen aaya wax ne laa taqrabu salata wa antum sukaare xata taalamu ma taquluuna bu ngeen dee julli waxtu julli daal bu leen ci naan sàngara bu ngeen julli ba noppi nag bu leen neex ngeen naan loolu mooy ñaareelu wàcce bi ñetteel ba nag ca la ko aaya innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali cheytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun wax na moom far leen ko bàyyi fajtanibuhu bàyyi leen naan sàngara kon noonu mu jaare nga xam ne day def tadarruj ñu wax tadarruj mbir mu ne mu leen di teete ndànk-ndànk ba keroog ñu koy mën a bàyyi loolu yi ci xikma ñàkk a wàccandoo gi ci la bokk waaw mi ngoog kon ñàkk a wàccandoo gi loolu lañ ci wax bu dee am na itam luñ ci alxuraan lu ñu tuddee sababu nuzul am lu ñu tuddee sababu nuzul moom it xam-xam la daanaka xam-xam boppam la boo xam ne bind nañ ci ay téere yu bare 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 moom it lu am solo la moom it lu am solo la ndax aaya bu ci ne dafa am lu tax mu wàcc loolu nag boo ko xamee ci ngay gën a mën a firi alxuraan ci ngay gën a xam itam li tax aaya lan la aaya bi bëgg a wax maanaam aaya bi ci nga koy gën a dégg itam waaw xikma aaya bi itam ci nga koy gën a dégg waaw boo ko xamul nag jaxase moom ci ngay dëkk ndax bari na aaya yoo xam ni dafa am sabab dafa am lu tax mu wàcc loolu bari na luñ ci misaal mën nañ ci misaal lii muqaatil ak ñeneen wax ne benn waay bu bokk ci Ghatafaan dafa amoon alal lool maanaam dafa amoon doomi mbokkam moo xam ne ab jirim la dafa amoon mbokkam moo xam ni dafay jóge faatu bàyyi fi alal ji doomi mbokkam mooy moom ko maa rakkam wala magam daal dafa yoroon alal ju bari ba mu fa jógee nag doom ji moom alal ji waa ji dencal ko ba mu ko dencalee jirim bi dem ba màgg laaj ko alal ji nga xam ne moom la ko dencaloon waa ji lànk bañ ko joxe xëy na mootu jëfandikoo na ko wala lu mën a xew daal moom nangu ko joxe waa ji kalaame ko yonente bi ñëw kalaame ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci la suñ borom wàcce aayab wax ne wa aatul yataame amwaalahum wala tatabaddalu alxabitha bittayib wala taakulu amwaalahum ila amwaalikum innahu kaana xuuban kabira ci la suñu borom wax ne jirim moom boo ko dencalee alal bu màggee na nga ko jox
te boo koy joxe bul seet la baax nga téye ko jox ko la bon déedéet bu fekkoon am xar la masalan wala ay ginaar bul ko soppandiku jox ko lam moom rek te bul itam jël alalam boole ko sa alal lekk loolu bu ko def ndax loolu bàkkaar gënu ko rëy ndax ko kaana xuuban kabira loolu kon gis nga aaya boobu boo xamee sababu nuzul bi da ngay gën a dégg aaya bi loolu am na misaal yu bari yuñ ci mën a joxe ma ne Buxaari nettali na bi sanadihi wax ne Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhu Seydina Jaabir dafa moo nettali wax ne yonente bi dama mas a seet si moog Seydina Aboubacar dañ ma mas a seet si ma wëra di lool booba nga xam ne àgg naa ci booba ba xamatuma fu ma ne waaye biñ ñëwee yonente bi daa jël am ndox jàpp ci daal di cay ñaan tifli ca daal di ma koy wis bi ma ko wisee rek ma daal di xeqi bi ma xeqee la ma ko njëkk a laaj mooy sama alal ji nan laa ciy def alal ji ma fi bàyyi ndax xam moom jàpp na ne boo day faatu nee na mu ne ko sama alal ji moom léegi nu ma ci war a def nee na ci lu suñu borom wàccee aayab yusikumullahu fi awlaadikum liddakari mithlu xadil unsayayni fa in kunna nisaan fawqa thnatayni falahunna sulusa ma tarak maanaam boo fi bàyyee ak njaboot gi ñoo war a doon sa alal bu ko dee bu dee ay doom rek nga fi bàyyi góor ñaar jigéen benn noonu ñu koy waxee maanaam miraas boobu la tàmbali boobu loolu moo koy indi muy dem borom xam-xam tafsir yi dinañ wax ne Ubay ibnu Xalaf ak Uqbatu ibnu Abi Mi'ayat dañoo nekkoon ay xarit yu lëkkaloo ci lépp benn bis Uqba defar ay bernde woo ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi dem ca waaye yonente bi ba mu demee dane ko man de sa lekk gi mënuma cee lekk li feeg yow seede woo ne laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li feeg duggoo ci lislaam daal du ma ci lekk boo seede wut baat yooyu du ma ci lekk Uqba daal di seede baat yi wax nag ko yonente bi waxee rek mu wax ko léegi nag yonente bi jëfandiku ca ba loola jàllee nag Ubay ibnu Xalaf dégg loola ñëw wax Uqba ne ko yow de dégg naa la sa maam ya nekkoon lépp bàyyi nga ko sabata mooy génn nga ci dinañu dugg ci lu kenn xamul mu ne ko man kay génnuma ci li sama maam yi bàyyi woon waaye nag dama rus ndax woo naa ko ba mu ñëw sama biir kër te néew boo waxul baat yooyu du ma lekk ma rus nag wax ko Ubay ibnu Xalaf ci doy waaram ne ko loolu de moom mënuma cee ànd mukk rawatina ginnaaw ñoom ay xarit lañ ne ko leen daal moo koy faj mooy nga dem fekk yonente bu fa mu toog nga tifli ko boo ko defee moom ñëpp dañ xam ne yow doonoo jullit moom li mu def mu gëmu ko waaye nag Ubay dafa bëgg mu def loo xam ne ñëpp dañuy xam ne kii du jullit nee na mu defee ko ni ko Ubay waxee dem fekk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fam ne mu tifli ko waaye tifli di dalul ci kaw yonente bi da dil siwaat def ñaari xaaj dal ci ñaari lex yi bii lakk ko ba lakk lex bi waaw mel ne lu ànd ak sa wara waaye nag loolu dafa am aaya bu ci wàcc aaya bi ci wàcc mooy li wax ne lisul ma wax ne wa yawma yaaddu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabilan ya waylate laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dikri bada is jaani wa kaana cheytaanu lil insaani xadula mooy yowmal xiyaam bari na ñoo xam dañ rëccu ne ak a neexoon ñu ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak a neexoon jëpp maanaam wutuma xarit yi nga xam ne ñoo leen tee ci dugg ci lislaam kon loolu bare la imaamul xaakim imaamul tirmisi nettali nañ jële ci xadis boo xam ne soxna Aysa moo ko nettali wax ne Abdullah ibn Ummi Maktum nga xam ne bët yi dafa muuru woon mas naa ñëw fekk yonente bi toog ak ñenn ci kilifa yi yéefar yi di wax ak ñoom ci lislaam mu ñëw yonente bi xëy na nekk ca ñee yitte woo leen suñu borom nag wàcce abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'ahu dhikra kon aaya yi sababu nuzuul yi bari na lool xam gi nag lu am solo la ndax fi ne am na aaya yoo xam ne boo xamul sababu nuzuul bi doo xam
aay bi lu muy tekki kenn mënta fexe ba nga dégg ko ci misaal lu mel ne walillahi al mashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullahi loolu boo ko déggee aay bi da nga jàpp ne boo dee julli fu la neex jëme man ngaa bañ a jëm jublu penku fekk loolu tekkiwul loolu dafa am sababu nuzul bi mooy dafa am ñenn ci saxaaba yi ñu yonente bi yónni woon ab sariya bañ ne ba guddi jot lëndëm gi jàpp leen xamuñu xibla gi kii ne fii mooy xibla gi julli jëm foofa keneen ne fee mooy xibla gi julli jëm foofa kii ne fële mooy xibla gi kenn ku ne jublu ci benn bërëb bañ agsee nag ñu laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi ne leen yéen ñëpp li ngeen def baax na aaya bi moo wàcc wax loolu walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu maanaam yàlla yéene ji ngeen am ci bëgg a julli ba def seen ijtihaad ci jéem a xam xibla gi loolu leen fay nongu na ko daal ndax foo mën a jubli itam yàlla moom bërëb yëpp yaa ngi dégg kon lu mel ne yasalunaka anil xamri wal maysiri fi ne am na ñoo xam ne boo xamutoon ne moo njëkk a wàcc ay yema mujjoon wax mën ngaa jàpp ne kon sàngara am na njariñ lu ci ne wala nangam wala loolu ayewuñ ko dëgg-dëgg fi ne am na loolu ñu koy wax boo fi ne nii am na ñu koy wax ci lislaam jàpp ne sàngara lislaam ayewu ko ngir bëgg a naan sàngara te fekk aay bi yii dañ ko mujj wàcc waaw nekk noonu itam boo seetloo borom xam yi yàgg nañoo yittewoo xam-xam boobu xam-xam la moom muy sababu nuzul aaya bu ne fan la wàcc ak naka la wàcce ak lu tax mu wàcc borom xam yàgg nañ cee gëstu yàgg nañ cee bind nañ ci ay téere yu bare tàmbalee ko ci téere ba ci jëkk moom mën nañ ne mooy lu mel ne téere Ali ibnul Madini mooy Cheikhul Bukhari moom ci ñi yaakaar naa moo ci njëkk a bind wala boog ci ñi njëkk a bind ci la bokk waaw bokk nañ ñi ci bind itam Abul Hasan Ali ibnu Ahmad al Wahidi Naysaburi moom bind na ci téere bu am solo ak ku mel ne al-Hafiz ibnu Hajar al Asqalani bind na ci ak imaamu Suyuti ak ñeneen moom xam-xam la boo xam ne xam-xam boppam la kon alxuraan ba tey bokk na ci li gën a mat a xam itam mooy niñ ko dajalee loolu am nañu ci wax di ci indi ay lënt waaye amul benn lënt lu leer la lu wér la dama yaakaar ne buñ ko tàmbalee du jeex tey moo tax booy boonu taxaw foofu bii di ñëw nag nu wax ci niñ ko dajalee nga xam ne moom amul benn lënt moom ci jamono yonente bi lañ ko tàmbaloon di dajale bi fi yonente bi jógee la yonente bi dajale woon moom lañ bindaat rek loolu mooy gàttal gi incha allah bii di ñëw dinañ ci taxaw leeral nam demee woon ak la caaju lépp incha allahu taala